asalaamualeykum wa rahmatullah yéen mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax saay su ne di am mbégte di ànd ak yéen fii ci seen YouTube daaray Linguère comme niñ leen ko waxee woon ci bande annonce bi ñu fas yéene ànd ak yéen tey kilifa gu sell boo xamante ne mi ngi ci jotaay bi nekk ci ligne bi ñu fas yéene waxtaan ak moom ci gàmmu bi comme niñ ko fas yéene defee saay su nekk ndaxte dañ ne woon dañuy ànd ak yéen ci tarixa yëpp waxtaan ak yéen ci gàmmu bi ngëneel gi ak tamit nu ñu war a dundalee màgg gàmmu gi tey ñu dalal ko am solo ci ligne bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di lay jaar. waaw maa ngi lay fay. di la jox sa wàccuwaay bu baax. di la dalal fii nga xamante ne wàccaay gàmmu gi ci seen YouTube daaray Linguère fas yéene waxtaan ak yow tey lu am solo pour ngay sant bi. waaw ci den ndongo li ñuy wax Habibou Diop doomu si Madame Diop dara na moom Serigne Saliou. waaw Habibou Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw noonu la jàll ziar. bëgg waxtaan ak yow tey ci gàmmu gi en tant que taalibe Serigne Saliou en tant que murid laay wax. maanaam gàmmu gi maanaam naka lañ ko war a dundalee loolu bëggoon nañ ko xam ak gàmmu lu ko tax a jóg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp. di leen ziar di la ziar yow moom ak ñi nga bokk liggéey bi yëpp di leen sant bu baax a baax mu mel ne sa laaj muy gàmmu li ko tax a jóg mooy li ñuy wax anniversaire sunu yaakaar ki nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci noonu ki nga xam ne mooy al ni'matul kubra ki nga xam ne moom la sunu borom jox mbindeef yi kooku bis bi nga xam ne ci la gën a àdduna bis boobu moom lañuy fàttaliku mooy jàmm loolu nag lu am solo la ndax kenn ku nekk kenn ku ne yaa ngi am sa anniversaire kenn ku ne yaa ngi am sa anniversaire bu bàyyi wala sa anniversaire bu maam wala sa anniversaire nangam te nag anniversaire yëpp bii moo ci indi ndax bii rek moo bi ci concerné ñëpp bi amal njëriñ ñëpp beneen anniversaire bu mu doon kenn wala ñenn la amal njëriñ waaye bii moom mooy bi nga xam ne moo concerné ñëpp te it nag sunu borom subhanahu wa taala ci boppam mooy ki ko njëkk a màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci ko njëkk a màggalal boppam ku jàpp ne bidaa la day mel ne yoro histoire wala boog am na leen lu nekk sa xol loo bëgg a wax ndax yàlla sunu borom ñu bind keroog ba nga xamante ne Sayyidina Muhammad gënoon na àdduna te waajuram di Abdullah faatu avant muy gën a àdduna te moo doonoon taawam te Abdullah nekkoon ku am solo ci Quraysh koo xam ne ku ñu bëgg la Abdul Muttalib bàyyam bëggoon ko lool ay doomi bàyyam ñu bëgg ko lool yàlla dogal mu faatu ci ndaw bàyyi fi soxna soo xam ne dafa ëmb léegi nag loola nag taxul ak Quraysh gépp ne ñog bu ngir rek na ngéej ci juddu bañ mën koy xoole bàyyam ndax bu juddul woon day mel ne bàyyam aw turam day far léppam day far te du leen neex ndax boobu kooku réy na ci ñoom lool waa Quraysh gépp lañ ñog keroog ba mu gënee àdduna ci fajar gi suba teel jaamu Abu Lahab xam nga Abu Lahab moo bàyyi yonent bi Abdullah ñoo bokk Abdul Muttalib jaamam bi ñuy wax Suwaybatu moo daw si ñëw ne ko Amina am na doom mu daal di noyyiwaat ne ko yow mi ma ko wax de goreel naa la bit ca ba ni ko yow mi ma ko wax ba goreel naa la Abu Lahab moomu mooy bokk ci noonu yonent bi gën a màgg bokk ci am ñi nga xam ne alxuraan mu tudd na turam di ko tëkk ma nga it ca sawara ci li ñëpp nekk li wax nañu ni borom xam-xam yi nee ñu guddi gi yonent bi gën a àdduna saa su egsee dañ koy teggil mbugalam ba guddi gi jeex ngir bëgg gi mu ci bëggoon ba yonent bi juddoo mooy guddi bi nga xam ne yonent bi ci la gane woon àdduna ci la gën a àdduna te jaam ba wax ko mu bëgg ba goreel ko mbégte moomee mu ci bëgg woon tax na saa su guddi gi egsee dañ koy teggil mbugalam ba guddi gi jeex nga loolu kon sunu borom mooy ko njëkk a màggal guddi gi li ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam alimam Muslim nettali nag jële ci Abu Qataada nga xam ne kenn la ci saaba yu mag yi mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj da doon woor altine ak xaaw xames ñu laaj ko lu tax ngay woor alxames mu ne ngir ci laa judd ci lañu wàcce alxuraan ci man
nga xam ne kon juddu gëm ci juddu mooy sababu bokkan ci sabab yi tax mu di ko woor mais kon lu tax ngay war altine mu ni ci laa judd te ci la ñu wàcce alxuraan ci moom te dafa mel ni ba léegi damay gis ci sunna jullit yi di ko roy ci loolu nga gis jullit yoo xam ne saa su ne altine da nga gis ñu koy woor. waaw dafa baax ndax dafa waxoon ni at altine ak alxames ci la ñuy gaaral jëfi jaam yi ci sunu borom moo tax ma bëgg saa suñuy gaaral sama jëf te sama borom fekk ma woor loolu taxoon muy woor altine ak alxames lu baaxe woor la bu koy def lu baax loo xam ne suñu def lu am solo waaye nee na ba ki kooku laaj lu tax ngay woor altine bokk na ci naam mu ngi ko ngir ci laa juddu te ci la ñu wàcce alxuraan ci moom kon loolu it ak màggal la lu am solo la kon day mel ne yàlla fonk na bi moom mi ko fonk ba di ci woor fonk na ko saaba yëpp dañ ko doon woor dañ ko doon fonk ci woor bis boobu amaa nag ni ñu koy wootee léegi fii danoo dem ba tal ko ndax saaba yi bi ñu fay nekk ñoom taluñu ko booba ñoom saxaaba yi bañ fay nekk ñoom taluñu ko woon te ñoo daje fenn booba am nañ leen béy ñoo xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci fa xeex guddi ak bëccëg ñu ngi ci àll bi ñu ngi ci réew yu sori jóge fii ba Istanbul ba Europe ba fa am na saaba yoo xam ne Europe lañ faatoo ji suñu ba am yàlla nga fa ñu agsi lañ faatoo ji ñu waxtu wu fu ne ñu ngi nekkoon ci àll bi tasaaroo di xeex di guerre saa yi booba ay fas ak gileem ak la ñuy wax ku ci jóge Madina ki nga dellu si waat fa mën naa am ay at wala ay weer ndax boobu doo ko def am xam nga ñu boobu di fanaan ci àll bi yenn ci àll waxtu wu nekk nga yaakaar ne léegi sab noo dal ci sa kaw waxtu wu nekk nga nekk ni tëral noonu attaqué sa noonu tàngal kooku tëral la ne lañu nekkoon tëral leen doxla ndee ba yooyu yëpp nag al malikul muzaffar benn boobu bu ñuy wax al muzaffar mooy ki njëkk a tuure ne kii daal bés bii daal joxaguñ ko àqam man danaa ko jox àqam daal di koy woote def ci ay ci bernde ak xeeti xéewal joxe ci cib xaalis si wurusul loo xam ne daal kenn ba fii lu toll kenn mënagu koo def ngir màggal guddi gi. kon kooku moo njëkk a woote gàmm. waaw moo njëkk a woote gàmm ci lañ xam al malikul muzaffar ci Irbil kooku réel gàmm gi def te noo xam ne lañ ca tasaare ci xéewal te doon di tasaare ab xaalis di tasaare wurus nit ñi lekk di for xaalis bi de loolu ba bët set ngir ne rek guddi gi yeyoo na lu ëpp lii borom xam-xam yëpp it rafetlu loolu ne guddi gi yeyoo na lu ëpp loolu ndax nag ñu doxee si di ko màggal di ko ci roy di ko màggal ali ko sawuf ak ñi nga xam ne ñoo nga xam ne am nañ aqida bu rafet am nañ pas-pas bu rafet teewul nag am na cawet dañoo xam ne dañ ko doon contre booba ngir ne bi di àll nanga ma gi naam kenn waru koo def loolu ba tey ñu ngi am waaye loolu moom wati jaaxal kenn ndax adduna moom waxtu nekk noonu rek lay baaxoo dox alquran nii yàlla wàcce te jamono booba dañ ñu woon maxluuq la dañ koo bind du wax yàlla du nangam bindeef la pare nañ ci ay boroomi xam-xam yu bare bari buur ya nekkoon ci jamono boobu ki nga xam ne alquran lay linkaar kooku bu linkaaree leen bu mu weddi bu mu jaaxal kenn te ñooñu ñooy am ba nëgën rek ba tey ñu ngi am ba léegi seen sët yi fi nekk rek waaw ba léegi seen sët yi fi ne ak ñi nga xam ne ñoo yor seen pas-pas ba rek waaw ñoo nga xam ne ñooy kontaan yooyu waaye gàmm moom nekk na loo xamante ne jullit bu nekk war na koy dundal ngir màggal jëmm ji nga xamante ni mooy ki ci fay dafa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu ne yàlla nee na lu yàlla warmaal ku ko warmaal aw yiw lay dem ci yow moo gën ci yow te nag lu yàlla warmaale ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul wa man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwa kon alquran ci boppam sax ma ne sukkandiku ne jaam farata la ndax wa man yu'azzim hurumatillahi lu yàlla warmaal ku ko warmaal fa innaha fa huwa xayrun lahu aw yiw la ci moom lu baax ci yow kon nag kon lu yàlla màggal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amul kon noonu waru ngar ne ci noonu ñi nga xam ne noonu nangoo gàmm nañ ko fonk te di ko def te yàlla rek tax waaw léegi maanaam bëtu gàmm bi bëccëgu gàmm bi ndaxte dama doon léegi sang bu sell ba Serigne Saliou Mbacké sama sang ba doon wax naan nañ ko dundal te teg ko ci sunna boobu noonu laa bëggoon nga leeral ko mbokk jullit gën koo xam waaw teg ko ci sunna mooy ab jullit moom war sa jëfandikoo lu dul sunna looy def rek ndax yonent bi saa sam rëdd na lépp looy def rek da nga koo war a defee nu ko yonent bi daan defee gàmm bu fekkee yonent bi daa wu ko defit nga def ci yonent bi daan def loolu la julli ci sunna jàng alquran tudd yàlla julli ci yonent bi digle lu baax tere lu bon loolu mooy sunna mooy li yonent bi daan def noonu la bëgg ñu di ko defee moo tax mu ne tazimuhu bi sunnati màggal ko te teg ko ci sunna
waxul ne màggal ko sunna la waaye dafa ne màggal ko te teg ko ci sunna teg ko ci sunna mooy di jëfandikoo la sunna daan jëfandikoo ñu jàng alxuraan jàng xasida te xasida tur yàlla rek ci la ak zikkar tudd joxe ay bernde waxtaan ak nit ñi yee leen ci seen diine digal leen lu baax tere leen lu bon yooyu la guddi gi moom yooyu lañ ci war a def ba bët set mooy taal si moom bi sunna loolu nag nee na suñu tubaab nee na ku koy def yaquuduna lil jannat ku koy màggale noonu dana la wammat ba yóbbu la àjjana waaw loolu kenn ku nekk bëgg ngaa dem àjjana wala am na solo waaw loolu na bëgg ngaa dem àjjana waaw loolu mais dama doon dégg ci mag murid yi naan maanaam Serigne Touba moom gàmm gi moo ko doon defal boppam takk ndigili di séddale bernde yi lu mel ni ñamu suukar yeeg yooyu loolu moo wér moom réew mi ñu nekk moo ci njëkk gàmmu bi ñuy dégg ndax ahyaytu mawlidan nabi min asasi nee na maa nga tàmbalee dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci atum asas mooy 1301 ci gàddaay gi mi ngi war a tolloog 1882 wala 3 1882 wala 3 foofu la tàmbalee gàmmu bi mu demee loolu boobu demagul ci géej gi loolu benn Mbàkke Kajoor lay doon wala yaakaar naa sax Mbàkke Kajoor la ndax asas boobu ci la Maam Mor Anta Sali génnaat bi te ginnaaw Maam Mor amaat na fa at wala lu tegal kon Mbàkke Kajoor la njëkk a gàmmoo ci atum asas ba Cheikhul Khadim waaw moom Cheikhul Khadim ci atum asas loolu la njëkk a gàmmoo daal waaw ci atum asas ci njëkk na ahyaytu mawlida nabi min asas la wax def ko Mbàkke Kajoor def ko Mbàkke Bawol def ko ba ni ko jëlee yóbbu ci géej bi ñu ko jëlee yóbbu ci géej gi bi mu ñëwee bi mu dellu see gàmm gi mu ci njëkk a fekk kii bii la ko fekk Daarul Manaan la ko fekk gàmm googu moo rëyoon rëy goo xam ne bokk na ci li tax tubaab yi yóbbuwaat ko Mauritanie ndax dañoo defoon ni sax kii day woote xam ne am na lu muy woote ndax mosuñoo gis ku mën a dajale moomu mbooloo gàmm googu sous-région bi lépp dañu fee daje si ndax boobu yëg nañ ni sëñ bi ñëwul kenn ku nekk bëgg nga koo gis ñu def gàmmu ñu ne ma ngay gàmmoo daal ma naan ñu def gàmmu ko occasion te adduna bépp daje sous-région bépp daje fi yëmul Sénégal dong waaw mu gàmmu nga xam ne wax nañ ni rëy na rëyaay boo xam ni mosuñoo gis événement bu ni toll ci Afrique sowu jant bi loolu nag bi mu amee tubaab yi nag jaaxle gën a jaaxle ndax gis nañ ci ay kilifa yu jóge Gambie gis nañ ci ay kilifa yu jóge Mali gis nañ fi ay kilifa yu jóge Mauritanie gis nañ fi ci digiteer yi réew mi ñëpp gis nañ leen ko wala seen i daw ñu jàpp nag ni kii ñàkkul leneen lu mu bëggaat te bañ ci jaaxlee booba it mënatuñ ko yóbbu fenn moo tax ñu waxtaan ak Cheikh Sidiye ñu woo ko daal waxtaan ak Cheikh Sidiye leen andil leen ma ko nga xam ne Cheikh boobu amee ba pare ci lañ jël sëñ bi daal di ko yóbbu Mauritanie yóbbu ko nag Mauritanie ndax biñ ci ba jaaxlee ba waxtaan Cheikh Sidiye fekk woon nañ ko ñu waxee moom mu leen kii dara nekkul ci moom lu dul yàlla li ngeen foog lépp dara amu ci waaye nag comme seen xel dalagut man bu ngeen ma ko andilee ma garde ko ba saa seen xel dalee waaye daal li ma leen mën a garanteel mooy lu muy yàgg lu leen na xarit da bàyyi ko ci moom Cheikh Sidiye moom teel na leen wax loolu daal di koy fabaat nag yóbbu ko Mauritanie bu ko defee nag bi mu jógee Mauritanie ba ñëw njaareem moom gàmmu booba moom Sénégal képp fa lañ faa defee gàmmu njaareem dañ daan wax gàmmu njaareem màggal Touba waaye loolu ginnaaw jamono Sëñ Fallu sax la jamono Sëñ Fallu bi Sëñ Fallu wootee màggal Touba la ñuy wax gàmmu njaareem màggal Touba waaye ca jamono sëñ bi njaareem lañ daan gàmmoo boobu gàmmu gi moo ko daan taxawul boppam noonu nga wax moo daan takk ndigam di segg café da ko daal café boppam saaf ko segg di ko xel yi jox nit ñi tàngalal ataaya boppam fa mu xalaat di samp def ci ndox mi mu baax mu def ci ataaya suukaral boppam ci xel yi di jox nit ñi ci servir boppam fa parfum bi di tuur nit ñi di xëpp nit ñi jàng ca xasida yi di servir boppam loolu moo doon na ko defal boppam ngir fonk guddi gi rek kon nag boobu guddi moom ku ne xam ne ne ku ne war na ko fonk waaye noonu murit ñoo ci raw kon moom lépp lu mën war nañ ko ci war nañ ko ci guddi gi te it nag jigéen na ci njëriñ lu ne ndax ihyaau mawlidil basir ihyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyóor nee na dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day aaru njaboot day aar kër day aaru njaboot day aar yaxmil iyaala wa duyóor loolu Sëriñ Sall daan nañu ko wax lu bari daan nañu sonn ci gàmmu yi ci daara yi ngeen wax ne
ixyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa diyo noonu leen ko daan waxee kon nag ñaan sëñ Tuubaa nee na dundal guddi gi day aar njaboot day aar kër kon nag nañ ko fonk kër gi yëpp la daan digle ci jàmm ku ne mu yóbbu fay xéewal dafa ko boppam fii ci Tuubaa waaye daara ju ne dafa daan yóbbu xéewal mu fanaane jàng ba bët set fanaane jàmm kon nag kenn ku ne defe naa bëgg nga lu la aar bëgg nga lu aar sa njaboot bëgg nga lu aar sa kër te mu ngi ci jàmm. Barsan bi may dégg ci gàmm gi gars yi di ko jàng maanaam sëñ Tuubaa daf ko bind ngir gàmm wala la. waaw Barsan bi sëñ bi bind ko Barsan bi sëñ bi fonk bëgg yonent bi ki ko bind daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonent bi ay lépp salaatu ala nabi da muy jëf ci yàlla nangu moom it nag muy ne sëñ bi nekkoon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lépp lu jëm ci moom rek da ko ànd ba tax na da ko daan def lu ci biir kër gi ci gàmmu Njaaréem bi dañ daan def ñeenti kuréel ñii jël muwaay bu ñii jël muxaddimaat ñii jël bés bu ñii jël Barsan nga xam ne bu ñëwee yëkkatee fukki way ak ñaar daane ñu yëkkati fukki way ak ñaar bu daanalee ñu jël ñu yor Barsan yëkkati ab bunt mu jàllaat ci ñoom noonu lañ ko doon bàggantee ba bët set Barsan bi nag bokk na ci li tax sëñ bi daan ko def borom Barsan ci boppam moo ko ñaanaloo moo ko feeñu ñaan ko ne ko te ko dimbale booleel ko ci gàmm gi ndax yàlla nangul ko loolu dafa feeñ ci téere yu bari dafa di du ma dox boo xam ne moo ñu tax a jóg nii waaye borom téere yu bari feeñu nañ ko am luñ ko defee ci seeni téere borom lawaar yu bari feeñu nañ ko fab sàkku ci moom mu fab seen wird yi dugal ci wirdam wala mu fab ci ay baat dugal ci wirdam wala sax mu jël ko di ko joxe loolu lépp xam nga dégg nga ni Cheikh Ahmad Tidiane yi feeñu na ko jox ko wirdu Tidiane yi ba noppi jox ko ndigal mu di ko joxe Cheikh Abdul Xaadir Jilaani feeñu na ko jox ko ndigal jox ko wirdu yi ba noppi may ko mu di ko joxe ginnaaw bi ci biir géej gi sunu borom subhaanahu wa taala ci boppam moo dindi ci moom lépp lu ci nit defoon ba mu set def ci yëfi boppam joxaat ko wirdu Xaadir joxaat ko wirdu Tijaan joxaat ko wirdu Saasali jox ko wirdu boppam yi ne ko wala ci neex joxeel ba tax na wirdu yooyu yëpp Sëñ Tuubaa dafa daan joxe daan joxe wirdu Tijaan daan joxe wirdu Xaadir daan joxe wirdu Saasali daan joxe wirdu Maaxuus waaw yëpp daan joxe. te dafa mel ni dañuy téere Sëriñ Tuubaa lu ci mel ni Ismul Abrar lu ci mel ni téere maa bi da ngay gis ne Sëñ Tuubaa tarjumaan bi salaatul faatiha salaatul faatiha sax moom ak wirdu Tijaan moom ak wirdu Tijaan ndax bu ko def jiitu na loolu waaye nag day jëf du ñu nangu ku baax ku fi ñëw rek barkeelu ci moo tax Cheikh Ahmad Tidiane yi foofu ko def ko ci biir wirdam waaye moom mag Cheikh Ahmad Tidiane ak wirdu Tijaan lépp salaatu faatiha moo leen mag loolee nag moo tax moom sëriñ bi itam foofu ko boole ko ci yoon dem waaw. dañuy dabanteeg waxtu bi léegi ma bëgg la am fu ma bëgg tëjee waxtaan beeg yow mooy maanaam ki nga xam muy Serigne Saliou Mbacké fonk moom Serigne Touba fonkoo na ko moo tax saa ko woote woon màggal gi rek ci dugal ci biir màggal gi jàmm mu nga ko léegi ma bëggoon Serigne Saliou bi ci mel ni Serigne Djily Mbacké waaw Serigne Djily moo ay magam ñoo ko ne te tàmbali Serigne Cheikh moom te jamonoy Serigne Saliou la gàmm bokk na ci ñi gën woon a xumbu gàmm ci dëkk bi te moom it nii ko sëñ ci daan defe ne ko daan defee boppam daan takk ndigam ceeg di safe takk ndigam di wër nit ñi di sonnil boppam moom sëñ Cheikh loolu moom bu ko bàyyee sax yàggut xam naa bu ko bàyyee dem ba mbooloo bi waaye bu ko bàyyee sax yàggut attaay ji mu di ko defaral boppam di wër di sërwil boppam kon sëñ Cheikh mu sëñ Saliou moom ba fii nu toll noonu la koy defee ba fii nu toll bu mën a tula jóg di service day toog ci biir géew bi ñu ci waxtu wu ne ci bitti ci tànt bi lay fanaan ci gàmmu te bi mu koy man moo daan service boppam attaaya yi moo daan service boppam kafe yi moo daan service boppam lépp dana jóg di ko defal boppam di ko sëriñ bi daan def noonu lañ koy defee ci kër sëñ Moustapha noonu lañ koy defee ci kër sëñ Bassirou noonu lañ koy defee ci kër sëñ Abdou Khadir noonu lañ koy defee ci kër sëñ Moustapha ñoom ñëpp ñoo koy def sëñ Abdou Khadir nag bokk na ci ñu ko gën a fonk ndax daf koy defee ci daara ci nga xam ni mooy daara Serigne Saliou ji njëkk ci daara yi nga xam ne moom la njëkk ci am ci daara moom mag lépp lu dul këru njaarim daara gote la mag daara yëpp gote ci mag ban année ban daara la daara ji ngay wax noonu got daara got waaw mais mooy fii sëñ ji di gàmmoo rek xam nga ko waaw got mi ngi ci Thiès
diggante ma Thiel ay 12 kilomètres wala yu mel noonu noto boo ñëwee noto Jobaas na ngi ci tànkoom suuf si diggante ma moom 2 kilomètres la waaw léegi waaw daal la sëñ bi njëkk a sañ ci daara fa la dëkk woon nit nag diir bu yàgg boo xam ne màggal moo koy andi Touba bu màggalee delluwaat fa la jógee sañ ci daara ju ne fa la jógee sañ ci xabaan fa la jógee sañ ci lumbe seer muy jàppandal fa la jaare yëpp foofu la jógee sañ ci ko ba tax na mag wax na ma ni sëriñ bi wax na ko ni bu doon ci jamono ba ñuy xaree buy séddale puutar got la koy séddalee foo ma xam waaw daara yi mooy ndeyu daara yi mooy umul xuraa kon foofu la ko sëriñ ji lay defee fonk ko lool nag moom itam mboolem luy xeeti xéewal ak xeeti berde danañ ko ca def ba noppi te moom it day génn bu jullee geeral lay génn ci njàng mi te lay toog ba jóge fi julli fajar def ci biir njàng mi ñu séddale xéewal yi jàng xel bi di jàng ñu def ko ay jéew noonu nga xam ne leen koy defee jéew bu ne boo jëlee ba ci kanam keneen jël beneen jéew jël ñëpp toog lépp nag mu sunnaa lool ak jigéen ñi waaye fële la ñuy nekk dañ leen di beral seen tàntu bopp soxna yi daal waaw soxna yi dañ leen beral seen tàntu bopp fële beral tàntu di góor ñi fii ak ñuy jàng ñu nekk fii aw xàll wu yaa koy dox seen diggante soxna yi jëm lale ñu toog fa di dégg ndax itam soxna yi ci lañu bokk dañoo war a fekke ndax lu baax yi ñëpp bëgg lañ bëgg te itam fekkee tax a xam ndax ku fekkewul doo xam wala dañuy sàmm ba ñu la xam daa fekkewul kon jigéen boo ko xañee jataay bi ni mu war a fekkee da nga koy xañee yiw day tax du xam moo tax jigéen ak gone dañuy xam ni ñuy àndee ak ñoom waaye nag lépp lu góor di teewe jigéen da ko war a teewe gone dafa war a teewe moo tax noonu la ñuy ñëwee ñoom itam ñooy defar xéewale ca waañ ya ñu ko joxee ba noppi séddale ba nit ñi xéewlu ba noppi ñu sangu nag dem seen itam sangu daal di ñëw nag daal di beru ne la ca tànt ba de toog fa di déglu njàng fanaane jàng ba bët set sëñ bi toog ci biir daa jàng ba bët set ñaare ñu ngi ñu ko sëriñ bi daan defee daal moom dañ koy defee noonu foofu ci daara jooju fonk ko loolu nag man nii foofu lay gàmm at mu nekk ci tëjee waxtaan bi mooy maanaam yëngu jamono yi taalibe yi léeg maanaam dañuy topp ñoo xam ne duñ leen gaaw a yeggale ci sëriñ bi te sëriñ bi kuy topp ku dul yegg doo gaaw a yegg déedéet dama yokk dama bëgg ci sa message envers ci nga xamante ne muy jeunesse bi nga xamante ne ñoo mujj ñëw ci jamono moo ci wax rek di sëriñ Touba la ba buy kaf yow naan barki sëriñ Touba jiñ ci sëriñ Touba wax bëgg message waaw loolu de moo wér sëriñ bi nee na ومن تعلق بواصل وصل ومن تعلق بعكسه فصل ku aju si ku egg waaye ku aju si ku eggut da ngay dox doo egg muy mel ne topp yoon wu demul fenn rek da ngay dem ba mu yàgg mu jeex noonu la mel ba tax na biir yoon bi nag moom foofu waay aju si sëñ bi nga aju li am solo daal mooy pas-pas ndax taal yëpp suñ waaw pas-pas ndax taal yëpp suñ Tuubaa ko taal yëpp sëñ Tuubaa ko taal moom kër gu ci nekk sëñ Tuubaa taal ba fa ne ba tax na boo ajee ci kër googa dafa jiitu lu mu doy di mel ne man it teew nga am pas-pasu buri xam ne sëñ Tuubaa sëb sëriñ ndax dama yow faral di wax gaañu ne dafa bokk ci li ñu war a xam toujours te ku ko xamul mën ngaa loru ne murit bu ne sëñ Tuubaa sëb sëriñ kenn du la sëriñ boo jébbaloo tu ko sant Jóob wala ko sant Njaay wala ko sant keneen boo ko sa jëwri na joo xam ne da ngaa jaare ci moom dugg ci yoon wi waaye du sëb sëriñ sëb sëriñ moom sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mooy sëriñ sëriñ te loolu sëriñ Saliou ma ko wax sëriñ Saliou moo ma ne na nga yëg ne yoon wi benn sëriñ la am muy sëriñ Tuubaa daal di ne nun ñi ñëpp ay jëwriñ lañ doguma la foofu sax mais maanaam comme ñi nga gis ñuy janoog seen wasi lay naan leen yaay sëriñ Tuubaa kon est-ce que du waxu daanu waaw yaay sëriñ Tuubaa di moom yaay sëriñ Tuubaa moom day wax ji wax la ju xaw a ëpp waaye bu fekkee dañ see jublu ne yaay sama sëriñ Tuubaa ndax yaa dox sama digg sëriñ Tuubaa xam nga wax lu mu doon lu ne jublu ko moo ci am solo lu mu doon rek jublu ko moo ci am solo ki nga aju ci moom di xool sëriñ Tuubaa ci moom soo ne yaay sëriñ Tuubaa te jublu ci ne yaay sama sëriñ Tuubaa loolu mën naa am du la wàññi dara waaye li wér moom sëriñ Tuubaa mu kenn du moom sëriñ Tuubaa mu kenn du moom kooku jiiñ bu fekkee jàpp nga ne li nga wax dëgg la yaa ngi ci jum te lu réer kenn du moom te kenn féetewu ko fenn moo féete ñëpp fu ne foo dara nekkit moo ko fa def kon kenn du moom kon nag yaay sëriñ Tuubaa koo ko wax te nga xam ne yaa jébbalu ci moom doxale ko sëriñ Tuubaa te am pas-pasub fas yéene xool ci moom li sëriñ Tuubaa bëgg nga di ko roy xool ci moom li sëriñ Tuubaa bañ nga di ko baax
boobu jublu moom ma def na la ko jéggal waaye Sëñ Tuubaa du kenn ku ne war na nga jublu loolu. léegi maanaam murid bi nga xamante ne doon ay jeunesse tamit te maanaam lu ci bëri du ñu tàggat seen bopp ci jàngum alxuraan bi du bëri du ñu tàggat seen bopp ci maanaam jàngum xasida yi ak salaatu alal nabi ak tamit bi du ñu joxe at yi en plus tamit doon murid yoo xamante ne mu ngi génération bi ñu ci bëri foog suñu waxtu yu juróom ban message. waaw loolu moom njuumte la murid moom daa war a taxee xam li sëñ bi bëgg mu nekk loolu moom mooy li wér murid moom waxtu wu ne daa war a xam li sëñ bi bëgg mu nekk sëñ bi ak jub la bëgg ak jaamu yàlla tegu ci sunna tegu ci yoon ci jàng alxuraan boo ko mënee boo ko mënoon nga di ko jéem ndax wér di sax dafa ne ku ko jël bala nga ko na nga jàng lu mu néew ñetti ci bis bi ba tax na kon murid bu ne wa man taal nu ko bëyi ta waxeeti koo xam ne kii ci amam nga aju digal naa la ngay jàng alxuraan loolu la bëyi wax sëñ Tuubaa nee na koo xam ne ci man nga aju digal naa la ngay jàng alxuraan aw bëyi la danaa ko fàttali ko waaye waaye nga xam ne kon ndigal la murid bu ne da ngaa war di jàng alxuraan par bis loo ca man donte wenn saar la lu mu néew nga jàng murid bu ne da ngaa war di jàng xasida kemtulaay loo ca man lu mu néew par bis murid bu ne da ngaa war di jaamu yàlla kemtulaay sa kattan murid bu ne war ngaa mooy tandiku lépp lu naqari yàlla xam ni sariya da koy tere murid wuru ko laal saa soo xamee ne murid a ngi si ñàkkee jaamu yàlla wala nekk ci doxe bakkanam te man murid laaj kooku day wax rek loolu moom wax dong la waaye ak murid nekk gu murid moom day dëggal murid day nekk ci njub. kon est-ce que du jar nga leeral ñu ñeenti xeetu murid yi nga xam ne ñoo topp sëriñ bi. waaw loolu sëñ Abdul Xuddus moom Daarul Muxti dégg naa ci waxam wax ne sëñ Tuubaa nee na mbind la sax bindu sëñ bi la ma ñi wax ñi mbooloo mi ñeenti xaaj lañ ñu aju ci moom di jaamu yàlla maanaam di jaamu yàlla te di ko liggéeyal ak ñi aju ci moom di jaamu yàlla te duñu ko liggéeyal ak ñi aju ci ak ñi aju ci moom di ko liggéeyal te duñu jaamu yàlla ak ñi aju ci moom duñu jaamu yàlla duñu ko liggéeyal nee na ki aju ci moom te ki wax ni ci moom la aju te du jaamu yàlla du ko liggéeyal nee na kooku mi ngi ci ala awdaxil kadib mi ngi ci fen wu weex tàll fen wu gën a weex ci fen yi ci la Sëñ Tuubaa laa yaakaar te doo jaamu yàlla bu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa doo dem bu ñu laaj doo joxe xanaa Sëñ Tuubaa laa yaakaar rek Sëñ Tuubaa nee na fen wu gën a leer ci nga ne fen yu mel ne jant loolu leer nañ kon mu bu ne war naa xam loolu li ci tege mooy ci aju ci moom di jaamu yàlla te du ko liggéeyal nee na kooku ala kadibin ala kadibin xafi mi ngi ci fen wu nëbbu ma ngi ci fen wu nëbbu ci aju ci moom di jaamu yàlla te nangu ko liggéeyal nee na kooku ci fen wu nëbbu la aw fen nag bu xasee tudd fen man yaakaar naa ne wu nëbbu waag wu leer wa soreetuñu ci aju ci moom di jaamu yàlla te du ko liggéeyal nee na moom mi ngi ci fen wu nëbbu fen wu nëbbu nag yàlla buñ seenee noonu ndax bis buy leeri yaakaar naa doo am loola neex ci aju ci moom te di ko liggéeyal te du jaamu yàlla nee na kooku de dis na ko isaab ci àddu du dem sawar waaye dis na ko isaab wala dee dis na ko isaab ci àddu dana jaar ci isaab waaw kii aju ci moom nag te di ko liggéeyal tey jaamu yàlla nee na gaa yaa ngoo kon nag yàlla na yàlla boole ci ñii dañuy jaamu yàlla tey liggéey Sëñ Tuubaa moo wér Sëñ Tuubaa nee na ñooy sama njoñ ñooy sama njaboot te boo ko xoolee lim jur noonu lañ mel lim yar noonu lañ mel lim bind noonu la mel. kon dafa mel ni maanaam la Sëriñ Tuubaa bëgg dëgg mooy nga sax ci jaamu yàlla te di ko liggéey. rek loolu la bëgg xool ko ci ñim jur rek ak ñim yar. ñim jur xoolal Sëriñ Saaliw mi nga xam nga ko. moo tax ko ne jaamu yàlla ñëpp guddi ba mu màggatagul tëleegul alxuraan daan fanaan naa fi la guddi. bëccëg mi ngi jàng alxuraan mbaa mu yow kurusam di wér buy nuyoo ci gan ak lu mu mën a def nag boole koog nag liggéey ba ca tool ya moo ko daan jiital bopp moom man ñëpp ci jaamu yàlla fu Sëñ Tuubaa ji ku ne noonu la mel moom man ñëpp ci jaamu yàlla te kat ñoom Sëñ Tuubaa nee na ñoom liggéeyaaleel na leen dégg nga wax ji Sëñ Tuubaa nee na liggéeyam bii ku dul ñu njabootam gi ak seen i waajur da ngay jënd sogaam waaye ñoom liggéeyaaleel na leen ñooñu bu leen neexoon tëdd waaw te defuñu ko waaw te defuñu ñoo man ñëpp ci jaamu yàlla ñoo man ñëpp ci jaamu yàlla kon loolu ñi mu yarit noonu xoolal tàmbaleel wàññi rek del xool ci Cheikh Ibra del xool ci Cheikh Ndumbe del xool ci Ndaam Abdourahmane del xool ci nangam ak nangam sëñ Matar Bintaloo ba muy mat téeméer ba muy jeex
koo ci xool da ngay defee ne kii moo gën morom ma waaw kon nag nañoo xam ne loolu mooy yoon te di xam ne lu mu jur nii la mel lu mu yar nii la mel loolee mooy melokaan lu mu bind nii la mel ku bàyyi ñetti melokaan yooyu bëgg mel neneen wala ngay yar wala ngay roy keneen yaa ngi jëm ci mbooy gi. kon dafa mel ni sëñ Abibu taalibe yi nga xam ne dañuy wuyoo waa duñu jaamu yàlla duñ ko liggéeyal ñoom daanaka ci mooy ba. ñu ngi ci mbooy gi ah suñu tubaab waxul boppam bi ala awdaxil kadib nee na kooku mu ngi ci sën woo gën a leer. tubaab ko wax man tubaab njënd la mi ngi ci majmuwa bi sëñ Abdoulaye bi moo doon mi ngi ci sëñ Abdul Xuddus it ba nga xam ne dayam ci yoon rek xam-xamam maam Cerno Ibrahima ko ji ñettil na ko ñëpp yi dégg kon kooku ki ni sëñ Tuubaa laa yaakaar te doo jaamu yàlla doo ko liggéey yaa ngi ci mbooy bi suñ tubaab ak boppam ala awdaxil kadib yaa ngi ci sën woo gën a leer waaw. sëñ Abibu ñu ngi lay sant di la gërëm. alhamdulilah jërëjëf. kon mbégte ànd ak yow fii ci seen YouTube Daaray Linguère doon waxtaan ak yow ci gàmm gi ak taalibe bi. ma tax maa ngi ñaanal sama wasila sama yaakaar tey ëllëg Serigne Djili Mbacke mu Serigne Saliou Mbacke yàlla wér ak njabootu Serigne Saliou. amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf amiin amiin. waaw ci borom yàggal leen Serigne Bassirou mu yëpp kon ñaan amiin bi nga xam ne sëñ bi woote na ko muy sëñ Cheikh. képp maanaam jàpp ni la rek nga dem barkeelu ci liggéey bi. waaye ñoom dañu ngi ci yoon ñoom ñi nga ni waa ko Serigne Saliou ñii ñoom dañu ngi ci yoon bi seen bàyyi tege woon. incha allah. waaw ñoom ñu ngi ci yoon yàlla may fan gudd ak wér. amiin amiin. te may nu ko ban mën leen a jàppale ci liggéey bi. kon moom kaali bi lii leen leen indiloon tey seen waxtaan ci wàccaay gàmm bi ñu war a fas dundalee gàmm bi yéen taalibe yi jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm yàlla jàmm yàlla.